barke borom Touba ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi nga xam ni ñoom lañu bokkal diine bu tedd bi muy diine islam di leen ndokkeel ci weer wu tedd bi nga xam ni tey jii ci lañu tàbbi muy weer woo xam ne bu am daraja la ci diine l'islam ndax loolu suñu borom moom moo ko waxal boppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni moom la ñu dénk diine ji ñëw fedd li loolu suñu yaakaar tey la muy Cheikhul Khadim yal nañu ko suñu borom fayal ñëw gën ñoo nàmpatal ci li nga xam ne noonu lañu war a taxawee ci weeru koor kon tey jii bu yàlla dogalee ñu tàbbi si tey jii xam nañ leen ci ndokkeel jullit yëpp ñu si ndokkeel mbokki taalibe yëpp te lépp loo xam ni suñu borom kàttan nañu ba ñu jëf ko ci biir weer wi ñu ngi ñaan suñu borom mu nangul ñu ko te defal ñu ko addiyee Cheikhul Khadim si lépp loo xam ne nag ay rëq-rëq yoo xam ne def nañ ko ci ñoo ngi koy ñaan suñu borom mu jéggal ñu ko bañ a topp benn julli dara ci daraja yi Cheikhul Khadim bi nga xam ne mooy suñu yaakaar di si am loo xam ne ne comme ni ngeen ñu ko laajee muy si jàmbaaru suñu Serigne Touba ji nga xam ne tey jii moo fi nekkoon te nekk fi ba tey sax ndax dafa làqu suñu bët rek waaye toxuwul mi ngi fi muy Cheikh Salihou Touré yàlla na ko yàlla fayal mu doon jàmbaar joo xam ne ci diine l'islam kenn jàmm ko ci waaye muy jàmbaari Serigne Touba joo xam ne liggéeyam bii nga xam ne moom la gàlloon ci loosam defe naan kenn yam ko ci woon ndax la mu waroon def lépp def na ko kon nag yàlla nañ ko yàlla fayal ñuy ñaan nag yàlla suñu borom lépp loo xam ni comme ni ma ko waxee léegi rek muy mbokki jullit yi muy mbokku taalibe yi li nga xam ne noonu lañ ko daal baaxoo defee noonu lañ fas yéene rek tàbbee ko noonu ci biir weer wu tedd bi di ko wax di tàmbale ci bisimillahi rahmaani rahim di ñaan suñu borom kàttan nañ mu bari àggale ko ci jàmm alhamdulilahi rabbil alamin te lépp luñ ci am rek def nañ ko addiyee Serigne Touba ndax suñu borom kat dafa am ku dox suñu digganteeg moom ñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boobu dafa am ku dox suñu digganteeg moom muy Cheikhul Khadim Serigne Touba dafa am ku dox suñu digganteeg moom muy Serigne Salihou Touré kon lépp loo xam ne jëf nañ ko ci def nañ ko addiyam ndax moom moo dox tey jii mën nañu wax ni Serigne Salihou Touré moom moo dox suñu digganteeg suñu borom ndax jëfuñu suñu yaakaar lu dul la nga xam ne moom la ñu fàggul suñu digganteeg suñu borom bu dee suñu digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la amul lenn loo xam ne rey nañ ko ci ba def ko ci ba am ci yaakaar lu dul li nga xam ne moom la ñu fàggul ci moom kon moom lépp dafay delluwaat ci moom suñu digganteeg Serigne Touba mi nga xam ne nag moom la ñu yaakaar tey ak ëllëg amul lenn loo xam ne dinañ ko jëf ba am ci yaakaar ni loolu danañu ko nangul lu dul li nga xam ne Serigne Salihou Touré fàggul nañ ko suñu digganteeg Serigne Touba ndax loolu mooy dalal suñu xel te loolu mën nañ may mu ci gënu bëgg kon nag loolee moom suñu jëf ak suñu yëngu suñu dal yëpp dafay delluwaat ci Serigne Salihou Touré mi nga xam ne tey jii moom moo taxawaay boobu taxawaay bi nga xam ne moom la taxawoon ci biir diine ji taxaw ko ci biir yoon bi loolee moom nëbbu ku ne mën na koo xam ndax lépp da ko daa ànd ak ñëpp Serigne Touba ci boppam bu yari mësa teru am na xasida koo xam ne moom moo ko ci defoon bi yaa xayra day fi ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila hadali ba nga xam ne xasida gi àgg na mooy di ko dalalee weer wi Serigne Salihou nag moom jëf da koo jëfee ndax bés bi nga xam ne si leen daal séentu weer yi moom moo ko daa waajalal boppam ñëw jullee timis si jàkka ji jiite ko bu loolu jàllee bu ñu jullee ba noppi dana yéene ci rajo bi wax ni ku mën a séentu weer yi na nga jox séentul koy weer lu ci waay xam ne da nga ko ñëw yeggal ndax jox ko jiite ji nga xam ne moom la ko war a jox bu yàlla dogalee ñu ne gis nañu weer yi dana ko waajalaatal boppam ñëw jiite si naafila bi waxtaan ak nit ñi wax leen li nga xam ni mooy ponk yi ndax da ciy baax nit ki li ñuy tàbbi na xam mooy lan am na ay farata am na ay sunna am na luñ ci sopp loolee nag dana toog ci biir jàkka ji jël rajo bi waxtaan kook mbokki jullit bi fi tey yëpp ak mbokk taale bi xamal leen lan may dayab weer wi ak li nga xam ne moom la ñu bëgg ku ko ci def ak li nga xam ne moom la ñuy wax moom la ñu bëgg ku ko ci watandiku loolu mu leeral ko nit ñi ba noppi nag wëlbatikuwaat bu jiitee ba noppi naafile gi ba noppi nag delluwaat ca kër ga nag kon loolu tey jii bés ñi ko tey jii nga xam ne si leen di seet weer wi noonu la ko daa doxale di sant yàlla bu baax nag di ñaan suñu borom yàlla na ko yàlla fayal ndax yàlla na ko yàlla fayal loolu jullit yëpp amel nañ ko jukkal ci loolu dem ndogu mu jeex mais dafa ñëw dundal weeru koor
andil nu fulku masu ba nga xam ne tey boo wooree ba ngoon loo def si lu ñaaw boo ñëwee téye fulku bii mu raxas ko ba mu set kooku Sëñ Saliou Touré moo ko andil moo andi woor ba ngoon kenn ku ne mu sas la daayira ngay togg ndogu sa loolu mu la sas ngëneel la si yow suukar si tim mu sas la ko nga koy andi loolu lépp liggéeyu weeru koor la kon jëm di mel ne Sëñ Saliou Touré du ñu noppi di waxtaane si ay jëfam du noppi di waxtaane si liggéeyam ndax toujours dama ni jëm Sëñ Saliou Touré rek mën nañ see commencé yem si ndax li mu liggéey fii ci Kees nee naa buñ doon toog di ko waxtaane di ko wax di waxtaane du jeex di feeñ ak li nëbbu dafa bare Sëñ Saliou Touré nag ku ñu war a waxtaane la ku ñu war a waxtaane ngoo jëm ji ñu war a toog di ko waxtaane si ab liggéeyam ndax dañu dimbali waa Kees képp ku dëkk Kees ngay Tijaan di murit di xaadir di laay ak foo mënti bokk Sëñ Saliou Touré dimbali na nga yëg ko ak nga yëg ko rawatina nag ñun ñi nga xam ne nag Sëñ Tuubaa dañoo booleeg moom ñun moom mën ñu ko fay moo tax mën ñoo wax ku dul Sëñ Saliou Touré xamuñu ku dul moom day wax ni loolu ñun lii suñu mbégte la li ngeen def yéen am taxawaay ñëw di waxtaan ci Sëñ Saliou Touré loolu ñun ngeen ko defalal ñun nag ñoo ngi sant ki nga xam ne moo fi nekkal muy doom ji di Cheikh Ahmadou Bamba Touré ñoo ngi koy sant di ko ñaan yàlla dëggal taxawaayam mu yàgg nu jiite si liggéey bi sadid lisaani nawir janaani safi amaani wasid badaa'i yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp nuyu julit muy asalaamaaleykum wa rahmatullah di ndokkeel ñëpp ci weer wu tedd wi di weeru lislaam di weeru koor wu tedd wi nga xam ni weeru yërmande la ak jégal bàkkaar ak mucc di gital ci sunu nuyoo Cheikh Mouhamadul Mountakha Bachir di ñaan sama borom yàggal ko ci wér ko lool ak mbooleem njabootu Sëriñ Touba gi waaye di nuyu it sunu buntu ci Sëriñ Touba di Sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba Touré moom Sëriñ Saliou Touré mi fi nekkal Sëriñ Saliou Touré waaye nekkal fi it Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ni moo toog ci jotaayu Sëriñ Touba ci yoon wi di ndokkeel ñëpp ci weer wi di baalu ñëpp àq te baal ñëpp àq weer wi nag ni ko sëriñ bi baaxoo woon di waxee sunu sang ba Sëriñ Saliou Touré daana wax naan weeru njëggal la weeru teddanga la weeru jéggal bàkkaar la weeru mucc la ak yërmande kon maa ngi soññ sama bopp di soññ mbokk taalibe bi yëpp fi ñu gën a góorgóorlu na mu ko daan waxee it wax na ni weeru koor wi dafa runguloo ci bëccëg yi ak guddi yi li ngay teet ci guddi yi rek ci bëccëg yi rek noonu yi nga war a teete ci guddi yi kon ñu ngi soññaat suñu bopp di soñ ñëpp ni ko sëñ bi waxee léegi ci alquran ji ci turu yàlla yi ci xasaayid yi ci salaatu ala nabi yi ci lépp loo xam ne aw yiw la waaye di gën a soññ sama bopp di soññ ñëpp ci teewaay bi nga xam ni mooy teewaayu njàngum fulkul mashxun bi nga xam ni Sëriñ Saliou Touré 1980 la ko doore fii ba ni mu ko tegee ci loxo yi mu ko teg ñu koy doxal ba tey loxo Sëriñ Ibrahima Gueye mu koy doxal ba tey te wax ni it moo ko tànn te bu Sëriñ Tuubaa ñëwoon it du ko soppi kon bu ko defee it ñu soññ suñu bopp ci jotaayu fulku yi ci tegginu barab bi ak warmay barab yi ci dal ci teey ci yar ci teggin ba nga xam ne noonu nga xam ne lu ko sëriñ bi bëggee woon daan ko digle ñu defee ko noonu dundal sunnaam soosu nga xam ni noonu la ko doon liggéeyal Sëriñ Tuubaa kon ñu ngi baalewaat ak ñëpp te ñaan yàlla ñu woor ko ci jàmm te woori ko ci jàmm te lépp dëpp ngërëmal sunu borom ci barakati Cheikhina Cheikh Saliou Touré barakab Cheikhul Khadim salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. xam ne nii. ci jaamu yàlla yëpp yi nga xamante ni. mën nga ko. ci jàng alxuraan. ci jàng alxuraan. wala nga tudd turu yàlla. wala ngay tudd turu yàlla. liggéeyu nit ñu baax ñi loo ci mën a def rek. liggéeyu nit ñu baax ñi daal loo ci mën nga di ko def. xasida yi. xasida yi. xasida Sëriñ Tuubaa yi. xasida yi Sëriñ Tuubaa yi. ak yeneen yi nga xam si nii. ak yeneen yi nga xamante ni. nit ñu baax ñi def nañ ko. nit ñu baax ñi def nañ ko. mën a góorgóor ci yooyu. lu ci waay mën a góorgóorlu ci yooyu. nga di ko def. ñaar mooy fàttali rek. mooy fàttali. teggin ak worma yi xam ne weer da ko woon. teggin ak worma yi nga xamante ni weer wi da koo làmboo. li des mooy soññee gi ma wax léegi. li si des nag mooy soññee gi ma wax léegi. daana wax ni it. daana wax yi net.
sa njëkk yi ak njëggal la. fukki fan yu njëkk yi ak njëggal la. yi ci tege yërmande la. yi ci tege yërmande la. yi ci tege goro ci sawara la. yi ci tege goro ci sawara la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni. ki gën a perte mooy xam weer ko den ba jot kenn jégalu ko. ki gën a perte mooy ki nga xamante ni weeru koor teru na ba génn te kees jéggalu ko. moo doonoon soññee bi. lii daal moo doonoon soññee bi. ku ne xam ne weer la woo xam ne nii. ku ne xam na ni weer la woo xamante ni. am na bis boo xam ne moo gën junni weer ci am na ci bis boo xamante ni moo gën junniy weer. te mi ngi ci bis bi ci te mi ngi ci biir weer wii. kon nag jërë ngeen jëf. sëñ Cheikh mii nag. li ci tege mooy sëñ Cheikh ñi ngi mii nag. sëñ bi joxoon liggéey bi. sëriñ bi joxoon ko liggéey bi. taxaw naa fi liggéey. muy taxawu naa fi léegi. ñu ngi noonu ko ci moom ba léegi. kon nag loolu mi ngi noonu ci moom ba léegi. ñu feddiwaat ci jëmmam ji. ñu koy feddaliwaat ci jëmmam ji bu baax a baax. kon nag jërë ngeen jëf bismillah.